la ñu souligner mbokk na ci libération Ousmane Sonko ñoom loolu la ñu gën a fa pourquoi PDS peut-être ñoom ñuy focaliser wu amaana ci communiqué boo xamante ni mën na intéressé wu nga xam mooy Ousmane Sonko. ñoom lu ñu bëgg ñu libérer Ousmane Sonko. loolu la ñuy sàll. ci ni loolu bu jàllee peut-être mën na libération Ousmane Sonko et autres. c'est que Khalifa man PDS dama dul attardé wu à chaque fois li ma lay wax ci ñoom parce que ñoom dañoo daanu ci nguur gi bi ñu daanoo ci nguur gi ak léegi soo xoolee li leen fi may ñun nokkiwaat mooy bi ñu defee intercoalition Yewwi Askan Wi te li ñuy wax lu leer la seeni certains responsables dañ doon saraxu coalition leader bu Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko jaaral sama gox jaaral sama commune pour ma mën a gagner sama commune ba mu jaral leen lu ne léegi ñooñu bu ñu demee ba gagner ba amaat benn poids bi lu mu néew ci biir assemblée nationale taxawee beneen taxawaay di wane beneen xar kanam di jouer ba yóbbu ñu ci situation bii nga xam ni situation bi dama naan buñ ñu ci yóbbee dafa am ku mu neex. buñ ñu ci yóbbee dafa am ku mu neex ndax ki taxaw jam ñaajo ne maay jël décret su ma neexee def nangam te ñëpp ci la ñuy appliqué wu kenn du ci mën dara dama naan PDS kon jaru ñuy attardé wu ci ñoom dañuy jouer wala ñu leen di jouer loo lu mu ci mën di doon ñoom ban intérêt la ñu am taxaw ñoom nañu focus ci wax ak seen i député soit que voté leen wala abstenir leen wala. taxawee leen beneen position. lu mu ci mën di doon mais ñoom lu ñu wëlbatiku doon ay opposants di opposé wu seen moroomu opposant Khalifa loolu à chaque fois lu ñuy gën di jege échéance électorale bi te mooy date bi ñu war a dem élection te xamaguñu kan la lu ñu koy gën di jege lu mbir yi di gën di yegsi ngay gën di gis kanam yuy mureeku ngay yeneen xar kanam yoo xam ne nii mosoo ko woon xamee ñi ngay jàkkaarloo te fekk or que dañoo muuru woon sàngu woon di dox leneen loo xam ne bokkul ak liñ la doon won loolu nag PDS ñoom. pourquoi ñu signe fa nga Pastef signe fa nga Ousmane Sonko kese kon loolu wane na ni moom lañ ci jàpp mu nekk kaso moom lañ ci jàpp ay militants ñu nekk kaso moom moo ci opposant bi nga xam ne tey day taxaw def face ak régime bi ba sibir ci lim ciy sibir kon ay la yéwén ñoom kon lan la ñuy jariñ ci askan wi lii metti askan wi ba Ousmane Sonko di ko wax di tëj ba dem ci kaso ay militants di ci dem kaso ba tey ñuy wax ay loi amnistie ku muy arrangé ku mu arrangé wul ñoom nee nañu ay opposants lan lañ kaasal askan wi durant 12 ans yu président Macky Sall yi kon loo xam ne tey jar na ñoom ñu dund ci ay conséquences. parce que seen leader bi nga xam ne tey dañ ko génne guddi exilé ko dem ñaata at waxul ñu ñuy rey suba mu ñëw tey dina ñëw ginnaaw suba dina ñëw quand même parti boobu lan la liggéeyal askan wi ci réew mi loo xam ne tey man Khalifa. balaa nga naan naam da nga fay ne. man jàpp naa ni PDS daal jarul di attardé wu. voilà c'est important Admas comme ni ñu ko gisee PDS souligner libération Ousmane Sonko